Magie moo leen di may kooru biddéew. Assalamualaikum. Maaleykum salaam. Ah chéri yéen ci wàññi. ah jëkkër tey fii nga génn. bu baax yi. yaa koy def ci man. merci kontaan naa trop. déwénati leen. fekkee déwén. baal leen ma àq waaye. baal nañ la wit baal. Joro baal ma àq de. ah tonton Mass amee loo ma àq baal naa la àq baal. yal nañu yàlla boole baal. amiin su fekkee at yu bëri. amiin xéwal gu yokk. amiin jàmm sax ci kër gi. merci kontaan naa trop ci yéen. mais tonton Mass. mbaa yaa ngi préparé sama ndéwén na. déwénoon bu dul ngay am. ah xam si meek te ñëw. déjà. salaamaaleykum. maaleykum salaam. maa aju ko leen. déwén nit yi baal ñu àq tonton Assane. baal naa la bu yàgg. maaleykum salaam. salaamaaleykum. naka baax. déwén nit waay. fekkee déwén. baal la ñu wax. baal nañ la baal ñu àq. ça va ana Mass. wala mu ngi ci saal bi. macha allah. ah sëñ Sane. lii sa bële baax. déedéet kay. macha allah. mu jël xanaa gis nga wax xool xool lii la laa def. waay lii laa def waaw. rafet na xeex duñu baax ci. ah. dama ko oyofal ci korite bi di ko baaloo àq rek nag. ah def bu la baal nañ la. ay ca yal nañu yàlla boole baal yaay. ñoo ngi baal yaa booy xool sa doom. yaa xool waaw lii rek nga def ci bi la laa def yaay. ah Baye Modou tojati na dëkk bi xeex daju baaxu ci. te nag macha allah sa piis du la mere de. yaay man rek. baal ma àq tontoo. waaw baal naa la baal ma. dem naa ko tontoo dëkkandoo sax ak a mën a ñëw. ko baal ma àq ma ko jaar. da ko nuyu Assane. gaañoo ma ko gën a du ci àdduna de. yaa booy. ay waay sama doom. waay yaay yow yaa ngi coono ma. mu ne li nga fekk man saa bi nuyoo ma. man sama yaay rek laa am ku ko torturé considéré wu ma la. waaw yow tamit tey bésu it la yow tamit nag tey bés bi tam jàmm la laaj de. jaamu force la ci bisu it tooñ ko la neex daal bisu it nga ne ko baal ma àq rek mun la baal naa la te nekkul ci xolam baalu ma la yow waxal li ngay wax. waaw li nga sa toj na de. merci léegi nag lan nga def ci waañ bi. waaw gars yi lu ñuy xaar. ii waa Assane nga xam na fi metti aw ma borom kër léegi lan la war man damaa sëy ba divorcé. ah man de bu la takkoon du ma la divorcé de. xam nga lan la cuuj day xam ndekkam yow sax doo xam doo cuuj nag nga nag day xam ndekkam ngay mel ni bëri ndox nii nag ma fekkati ma taxaw nga may wax ay affaire du am nga jëkkër wala amoo jëkkër yow ma ne nga dugg bërëm ko. ay waaye ndaw sam ganaar ci mbuus ma ne ma dugal ci poos dindil yow loo yàkkamti yow di sàcc li dafa yàkkamti rek mais li ngay sàcc ni sa wërsëg la tey bisu it la ñuy baalante ak ah danga torturé woon sama yaay tey laa lay torturé ba mbuut tane la ngay mel ni kaña ni dindil
doomu waañ ngay nurool yow est-ce que juddoo ci waañ ah Assane bopp bu ndaw bi ni xooxu sump kaay ñibbi wala ma yuuxu la sàccee pataa nga te gàcce xajul ci pataa dangay jeex dóoral yox bi gaaw dama la yuux sàccee sàcc bu pataa sàcc bu pataa demal yaa sa poulet baa ngi nii sauce bi frite bi ginaar gi crudité bi tànn sa bu la neex rek. man de maa ngi ci sauce bi. ah waaye yow biddew mën nga ne bés bu nekk rek ak fa ngay génn. loolu du waxu gan en tout cas daal tey nañu bégee xàppi lekk ba suur gan yow la moo tax julli ji woo julli ji. yaa ngi nii. yaa sa mburu man moom maa ngi ci boxeur bi. ëpp naa wax jox ko yaa sa ganaar gi ceeb a gën ci moom mu des ci sa biir li damay lekk ba ci kanam. yaa tey la korité dafa gan la gan nga ko ganalee fii sa kër la dafa ki nekkatul gan lekkal lu la neex. waaye yaay lii yëpp danga kaa mën a lekk. xanaa man dangeen maa yéenewul ci ganaar gi jeexal lii yow tamit. bu ma lekkee ba def denc ndékki suba lu des ñu jox ko ko. bu leen ko forcé lekkal ceeb xanaa ceeb du ceeb ganaar la ceeb bi am na ganaar gan sax du yeewi béy. ah kii ka daa war a jug ba ci kaw bërëngu dem julli. ah fii ngeen koy jox moom gan. ah ma sama xel dal na nag incha allah suba jàmm bëgg naa ñu bu ko yàlla dogalee. d'accord léegi incha allah booy dem rek après ma déposer la. waaw na nga gën a góorgóorlu nag sa soxna baax na nga jàppale ko supporté na ma bul tas yaakaaram nag benn yoon. non doo ko def jamais incha allah dinaa ko taxaw bu baax a baax. yal na leen yàlla jàppale. allahumma amiin. lu ma fi gëj nag incha allah. dëgg la. kenn soreeti sax ndax téléphone. waaleykum salaam. Adja waa kay. sant ba Fall sant ba Jóob Jóoba jub sama sëriñ sant ba Jóob la waaw soxna si maa nga def sant ba Ñas Kumba Abdoulaye. ngeen dafa julli gi nag yàlla sant yàlla saa ñu ngi sant yàlla bu baax. ma ne ko comme ci koñ bi lañ dëkkoon di ziar mbokk yeeg ñëpp ñu ne pourquoi pas ñu yegg ziar ñëpp ah def leen la yeggali yiw daal. ñoo dëkkoon ci appartement bi xam nga soo dëkkee ci koñ moom dëkk fa dëkk bu rafet su julli jotee dangaa war a ñëw baali si ak looloo taxoon nag ñu jaar fi ñu ne xaar yu ñëw fii ñu ngeen defaree wax dëgg yàlla rafet na moom macha allah. merci. kii sama taaw la fene soxnaam la ñoom ñoo fi dëkk. yàlla leen yàlla bindal tiyaa bi si li ngeen def nii. yàlla yokk am bi. yokkul ñu si diine bi. yàlla musal ñu si lu bon. yàlla na jàmm sax waay. kon nañ trop macha allah. waaw dañu doon xaarañ jaar kon ñu ngi dem waaw yoon yemul ci benn. ah toog leen bu leen yàq waxtaan bi. dañ jaaree bu soobee yàlla. dinañ fi ñëwaat incha allah. jërëjëf. yal na leen yàlla bindal ci yàlla. jërëjëf dëgg leen la rek maas dem leen te ñëw biddéew de léemu naa la ba pare macha allah sañse bi jekk na cey waay ndeysaan. Amour, oui. j'ai épousé la plus belle femme du monde. ah loolu moom neex na. Cette coiffure te va super bien. merci chérie. bi ban la. bii mooy la lune. La lune. waaw waa Black Beauty Hair ñoo ci jaar. Waaw. Ça te va super bien. merci chérie. comme que neex na la rek kon man kontaan naa. Chérie. I love you. I love you too. Magie moo leen doon may kooru Bidew.